bu yàggee moo ko yàggal Papa Dia. waaw ñu ngi koy def gars yi sori même sax moo def yëfu kanaara di bëgg a daw. ay léegi nag kenn fan ma def ma woo naan ma xool ma rek aw ma si xarit même ba léegi man jàmm gën laa dëgg. fan ma def ma woo naan ma xool ma si. ma ne ko dañ liggéey bu ma waree daan dina ma daan bu ma ko waree daan xool ma si xarit quoi aw ma xarit si làmb man bu ñu ma fee ay millions may bëre gis ngeen may wax Alioune Seye doo ma bàyyi yow waaye moo fi nit ñëpp laay bëreel waaw ngeen sequt ak yéen wax. waaw day xaar waaw. wala debbo góor gi jigéen bool. dara njàng ne góor du jigéen ci acteur bi acteur baa ngi noonu Kéwis bu ndaw dèjà Kéwis bu ndaw tànk njaago ngi noonu kon mbokki jàmm ko ñu ngi leen di nuyu mbokki Lamsar tey nag gis ngeen li fi xew di open press bu mag ki ci woote di Liss bi ndaw wala sëgg bu si keroog le 5 juillet 2025 fële ca Arène Nationale Bamba Milano woote ci woon see jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Thiatou Ferraille waaye nag comme temps amul ñu ngi bëgg a guddi da ngay jox micro bi mu ñuy ay mbokkam ñii ay njëkkañaaleem mu wax ni li nga xam ne moom la préparé combat bi donc Liss bu ndaw mu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax waaw ginnaaw ma sant yàlla julli seen tamit sant samay ñaari waajur waaye di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Samadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw di bëgg ñëpp gaan mbooloo ñëpp maa ngi bëgg kenn ku si nekk Lamsar jàmm gën waaw fi nga pos caare géej te ñëpp waaw di jëwal tamit bolo seen si rendement bi waaw di bëggaat ñëpp waaw ndam combat yàlla na yàlla may ndam waaw muy ñoom sant rek takk si ñoom ñëpp maa ngi waaw mbe nga mboor ñëpp maa ngi ñaanal ndam bëri nga ñu si adversaire bi ñu gis mbëri jàmm gën yëpp génn wu si la lii lu may def boo gëstoo gis ñii sa ginnaaw waaye lii lu may def mooy jom lii dafa ma yokk jom yokk ma fulla yokk ma fayda waaw le 5 du ma fa wane benn yaafus maanaam damay dem jël lu ma moom maa ko fa am le 5 da ngay dem jëli li nga moom. wallaahi damay dem rek jël lu ma moom ñëwaat. lan la mën a xaar si comme yaa dugg si combat bi lan la mën a xaar ci Liss bu ndaw bëre wala xeex. wan ñibbi la wan ñibbi. wan ñibbi maanaam. wan ñibbi benn jooy la waaw. kon jàpp nga ne da ngay sax saaxe sa adversaire prix bi mu jeex. da ngay duma tànn waaw. mais Thiatou Ferraille gis nga ne naa la ci làmb ñëpp ko ràññee bu fekkee bëre day bëre bu fekkee xeex day xeex ndax yaa ngi sóoraale ñaar yooyu ci moom. man loolu yëpp taw sama yaram yaa ngi dégg man yàlla lu ma bindee dafa neex. man dama lay gaañ nga dem police wala commissaire ko ne la kooku mënu ma si moom dara kooku acteur la
da ngay dem ñu ne mënu ci moom daan na ci acteur lan nga bëgg a wane foofu. waaye mooy maanaam lu ma la wax nii deret bi laa lay wax deret bi laa lay wax li nga xamante ne loolu su ma demee loolu laay def maanaam boo jaar di nga xeex. damay xeex damay bëre waaw wër na sëñ Fallou. sa adversaire mu ngi lay xool wala boog ñu bàyyi suñu naataango yi bu fekkee ne nem li lañ. sa adversaire daa am lu mu waxoon loolu noonu loo si tontu lu mu wax comme maanaam. comme dañu woon su subaa moom mooy def lépp yow da ngay taxaw rek déglu ko. dafa ne woon lépp luy neex ci biir moo koy def. xam nga maanaam man nekk ma fii di wax di ko delloo mu yor di ma jox nekk ma si yow ina nii comme ginnaaw suba la maanaam samedi quoi comprendre nga samedi pour ma doom ñooy ànd. yaa ngi doom bu caatu feeraay. doom caatu feeraay maama ñooy ànd. wax ko dañ koy raas lañ sekk waaw moom nee na feeraay la. waaw jiw daal naa ko soog përëm wala armée ndax jamono ji yaakaar naa loo waaj doo ko waaj. non instant man pare naa ci lépp. waaw di ñaanal waa Campenal. comprendre nga waa Samet waa Peese. comprendre nga di ñaanal tamit lis sama tooma xaalis bëri la woon ci combat bi parce que sëñ Fallou ak ñoom Drangue waaw Drangue Kelki Laurent Ndiago ñu ñëpp waaw damay jàppale bu baax a baax a baax di leen ñaanal ndam gaañ Zos 2 gis naa seen taxawaay comprendre nga ak ñoom Billy Boy kii lu ko dee sax taalibe waaw ñu ñëpp maa ngi leen ñaanal jàmm gaañ ay baax lañ quoi gis naa seen taxawaay kontaan naa bu baax a baax a baax waaw di war waa Campenal waa Peese waaw dégg ñëpp jégal ñëpp tamit waa koñ bi comprendre nga maa ngi gaañ maa ngi tudd bu baax a baax a baax a baax say mbokk ngi taxaw say ñoo ngi taxaw lan ngeen leen di jox comme kaddu gu mujj ak di ko wax sa adversaire tamit. waaw kaddu mujj mooy xool seet zaare jëmm yi kontaan ko ñu ne mel maîtriser am ndoo albaari man ndoo baari laa na ñëw taxaw dëggal boppam du mu taxaw nga ñëw taxaw dëggal boppam wër na sëñ Fall na taxaw xam nga foo teg na du taxaw waaye dama ñëw dama la xam bu baax a baax fii wër li yem numéro musul mbay dima foog dama saaga ko taxaw ak liste digg géew waaw ñoom maanaam ñoom xoolal lu ñuy daw noonu man dama ko daw ba bàyyi parce que Seydina Mohamed ma góor gën a ma yàq góor gën a ma ñàng kon na 5 mën na wax na Ardo mën naa wuti ay côté toog waaw yow xanaa déggoo ma gaalu direct su ma amee jël waaw soxla ma si dëñ combat bi nii soxla ma si dëñ soxla ma si kanam soxla ma si bët sa adversaire mi lay xool waaw yow caari feeraay laa waxal combat bi nii bañ ma si bët mu pat Fallou Fall waaw Fallou Fall bañ ma si bët mu pat parce que Seydina Mohamed ñan ngay woon ni jàpp ci combat bi waaw sama gën a kàddu mooy sama tooma lis Ndiago quoi jàppal na ma si combat bi bu baax a baax a baax waaw maa ngi koy ñaanal ndam yàlla na ko yàlla fayal ndam mu sedd guy xaalis bëri la woon may barki Seydina Mohamed waaw ak Iso tam jàpp na si combat bi baax a baax a baax waaw maa ngi koy ñaanal jàmm comprendre nga kaw Aliou Sangal Kam waaw di bëgg waa Sangal Kam bu baax jàpp na si ñoom tamit quoi ku mel ni kaw Aliou comprendre nga waaw di ñaanal ñëpp jàmm di bëgg waa ñu fi teew yëpp su mel ni ay ñoom doomu jàmbur comprendre nga Bébé Tidiane waaw ak ñoom Papa Dam yaa ngi dégg ñëpp na nga leer ak Papa Ndiago ñëpp maa ngi libé su mu limee may jum quoi waaw maanaam bloc 16 si gàttal ñëpp maa ngi la ñaanal jàmm waaw ñoom ñëpp maanaam yàlla nañu réussir si làmb waaw képp kuy bëre yàlla nga réussir si làmb parce que làmb dafa métti quoi làmb dafa métti waaw dañuy daj coono ay secret ma lañ yeew dem géej wala dem feneen feneen wala na sëñ Fall làmb dafa métti waaw di joxaat rendez-vous maanaam le 5 quoi waaw di ñaanal sama yaay quoi mertiane wadu waaw fay na ngeen ñëpp maa ngi la ñaanal jàmm dëgg yàlla waaw mooy loolu quoi ñaanal ñëpp jàmm ci mel ay papa góor yi Pape Mahari waaw ñoom Ousseynou ñu ñëpp maa ngi leen ñaanal jàmm waaw. kon mi ngi noonu mbokk ni joxante rendez-vous le 5 juillet ci Arène Nationale ñu ànd seeg Bamba Milano ñu war a nekk ci diggante nga xam ne mooy Modou Sow ak Ndagas bi nit ku ndaw war see jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Thiatou Ferraille kon mbokk yi mi ngi leen di jox rendez-vous fële ci Arène Nationale le samedi 5 juillet 2025 incha allah.